waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo Ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu téeméeril bi ak juróom ñaar numéro 107 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ba tey ñi ngi rek di melal àjjana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaka la melale àjjana borom bi naka la melale àjjana ne foofa moom xëybu la fay nekk xamaguñu ko lañ ca mën a xamakus néew mooy lañu yàlla wax ak lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ca àjjana ja yàlla dalay booleel wala dañuy booleel dund goo xam ne day neex ci mbooleem côté yépp nit ki côté yi mën a amee bànneex yépp yàlla da ko cay defal côté bu ci ne la ci gën a mat démb ñi ngi doon tudd côté lekk bi ak naan bi waaye yeneen côté yi it nag muy am soxna xam nga ne kooku ci bànneex yi gën a mag ci xeetu bànneex yi ci la bokk moo tax sax suñ borom bi muy wax ci bànneex àdduna yi côté jigéen la ci njëkk a tudd zuyina linnaasi xubbu shahawaati minan nisaa kon bànneex yooyu ci yi gën a mag ci nit ki am pour mën a dund texe ci la bokk mooy nga am ay soxna yu baax yoo xam ne lépp lu nit di wut ci soxna rek da cay nekk ci ab taar rek ci ay jikkoog ci lépp rek ci bëgg seen borom kër ak yépp moo tax loolu ci li gën a am solo ci nit am ko ci àdduna loolu da cee bokk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wax ne àdduna day bagage la àdduna mataa waaye li ci gën ci bagage àdduna mooy jigéen gu baax loola tax ña nekk àjjana yàlla da leen cay defal ci xeetu xéewal googa la ca gën a kawe da leen caa defal loo xam ne sax day kawe njortu képp koy njortu maanaam fépp foo xalaat rek weesu na foofa nañ déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni melale soxna yooyee nga xam ne moom la ñuy am foofa mu ne kenn ca ñoom musóor gi muy teg ci boppam moo gën àdduna ak li ci biir maanaam musóoram nga muy musóoroo rek moo gën àdduna ak li ci biir
wala nasifuha ala rasiha xayrun min ad-dunya wa ma fiha te ci commencement xadis boobu niñ ci Buxaari dani bu fekkoon ne ak jigéen ci waa àjjana dafa ne tëll yëddu ci àdduna maanaam ñëw feeñ ci àdduna day leeral àdduna bi yépp leeraayu soxna sa mën naa leeral àdduna bi yépp te àdduna bi yépp day daal di xeeñ xetam gu neex bi muy xeeñ maanaam parfum yi muy xeeñ ak xet yu neex yi muy xeeñ bu ne woon tëll ci àdduna bi rek àdduna bi yépp day daal di am xet gu neex noonu la ñuy mel àdduna bi yépp leer ci saasi xeeñ xet gu neex ci saasi ndax rek kenn ci ñoom moo ne fi tëll ka mel noona day boo duggee àjjana mooy doon sa soxna yàlla nañu ci yàlla may lu bare suñ borom bi tabaraka wa taala melal leen ay melokaan yu bari mu ne wa xuurun iin ka amsaali lu'lu'il maknuun nee na ay xuurul iin la ñu doon xuur li tax ñu tuddi leen xuur mooy seen bët yi ni muy mel nga xam ne day mel ne day ànd ak tusngal looloo tax ñu tuddi leen noonu bët yu rafet yu mel ne lu am noonu tusngal ndiki noonu maanaam ak forme bët bi ni muy réyeeg yu mel noonu nee na noonu la ñu mel xuurun iin ka am saali lu'lu'il maknuun dañuy mel ne lu benn genre per la bu mel ne jamaa boo gisee day leerax noonu la ñuy mel nee na jazaan bi ma kaanu yaamaluun dañ leen koy fayee ci lañ doon def ci àdduna gis nga bi ma kaanu yaamaluun la nga doon góorgóorlu tey lii moo doon sag fay ñu yàlla may la ci ñooña ñu doon ay say soxna lii nag buñ ko tàmbalee wax jigéen gii nga xam ne moo nekk ci àdduna di jaamu yàlla moom waxi nopp bu dee ne yow góor gi jaamu yàlla la ñuy fayee jigéen gu mel nii moom jigéen gi moom yàlla mën na koo def mu dàq fopp ñooñee ndax kii dañ koy fayee te moom nag dañ koy fay xam nga ne mos ki ñuy fay moo gën a yëkkati garaat moo gën a kawe garaat ki ñuy fayee moom mii nga xam ne moom dafa jaamu yàlla def ay jëfam yu baax ba yàlla dugal ko àjjana nga xam ne moom comme buur la moom léegi moom dañ koy liggéeyal dañ koy jox dañ koy kii xam nga ne mos kon na muy mel yàllaa xam parce que xadis yi am nay xadis yu ci ñëw di wan ne mooy dàq waaye wérul waaye ay boromi xam-xam yu bari tegtaloo nañ ñi ci ne daal moom mooy war a dàq ndax moom dafa liggéey dafa jaamu yàlla ba ñu di ko fay ki ñuy fay ak ki ñuy faye nag yemul kon jigéen ñi buñ nañ xam ne buñ duggee àjjana subhanallah yàlla dana leen jox ci xeetu taar loo xam ne dana yéem seen borom kër xeetu yéemaay gu jéggi dayo suñ borom melalaat leen encore ne inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkaran uruban atraban li ashabil yamin nee na dama leen a sos ak sos mooy préparé leen ci préparé spécial la ma daal leen di def nag ñu doon ay abkar mooy ñoo xam ni yow miñ leen may yaay ci njëkk a dem dañuy ànd ak seenu ndaw nekkul ne kenn da lee cay jiitu moo tax mu ne lam yatmishunna insun qablahum wala jaan kenn mosu leen a laal lu jiitu yow te it foofu la fa neex mooy yow rek yaa leen di yor say soxna lañ amul fase amul dara parce que toujours moom dañ lay gën a bëgg nga di leen di gën a bëgg mbir mi day continuer suñ borom bi ne uruban atraban dañu leen a def ñoo xam ne dañuy bëgg seen borom kër ba mel na ñu ci dof seen borom kër yi mel noonu ci ñoom loolu mooy uruban atraban ñu nekk nag ci benn aas nga xam ne duñ magante kii magi lool kii tuuti wala ñuy ëppante maanaam ñoom ñëpp benn aas la ñuy doon atraban maanaam nekk ci aas goo xam ne moom dañuy tolloo ba pare
nekk ci seen diggum njànq te noonu la ñuy continuer di mel ba faaw duñ mas a màggat noonu la ñuy mel ñenn ci borom xam-xam yi firi atraban googu ne mooy ci seeni jikko day mel benn melokaan lay doon ak mbañante du nekk ci seen diggante comme ni muy amee ci jigéeni àdduna bu ñuy wujjeeg yu mel noonu loolu du am ca ñoom dañuy bëggante seen biir suñ borom continuer di leen misaal ba léegi ne fiihinna xayraatun xisaam nee na ca àjjana yooyee day ay jigéen a nga fa yoo xam ne xayraat la mooy jigéen ko xam ne dafa boole lépp lu baax rek da koo boole mooy ci taaram ci jikkoom ci léppam dara lu ñu sikki daal mënu ci am biir ak bitti nag seen taar ca taar yi gën a la gën a mën a rafet ci taar moom la leen yàlla jox moo tax taar yooyee yàlla indiwu ko fii de jigéen ñi àdduna yii dëgg la nag am na fi jigéen ñu rafet lool waaye seen taar bokkut ak taar yi yàlla def ci àjjana de même ñoom ay taar yi ñu war a am fële mënaguñ koo yor fii kon yooyee taar ñun gisaguñ ko dañuy dem ba àgg foofu rek suñ borom tabaaraka wa taala daal di leen misaali melalit ni ñoom dañ leen a laabal ne walahum fiha azwaajun mutahhara dañ fay am ay soxna yoo xam ne yu ñu laabal ci seeni xol ba ay kañaan ak ay mbañanteeg ay jikko yu bon yi yépp dara duñ ko yor ñoom xol yu set lañuy yor waaye laabal ci seeni jikko ba jikko yu rafet lañuy yor waaye laabal ci seeni yaram ba nga xam ne sobe yi yépp ñoom duñ ko yor masalan du benn sobe du génn ci ñoom ay ba ci sax ay baax ak yooyu yépp ñoom duñ gis yooyu lépp seen lépp dafa laab dara loo xam ne lu wuuteeg laab la du am ci ñoom ba pare dañuy set ba fa set mën a yam suñ borom melal leen it ne ñoom seen jëkkër rek la ñuy bëgg a gis maanaam duñu gis geneen góor daane fii hinna xaasiraatu tarf maanaam dañuy nekk ñoo xam ne duñ sax xool geneen góor seen borom kër rek lañ mën a gis ba pare nag ne xuurun maqsuuraatun fil xiyaam ñoom dañuy toog ci seen fañ leen nekk lool mooy ci seen tante yooye ak seen kër yooye foofa la ñuy nekk duñu génn sax far maanaam keneen sax mënu leen a gis far yàlla da leen bindee noo xam ne ñoom bëgguñoo gis ku dul seen borom kër te it mënoo fexe ba gis leen ñaari yooyu yëpp lañ boole ñaari yooyu da bokk na ci góor gën a bëgg mooy soxnaam bëgg ko ba du xool beneen góor waaye soxnaam gàttub tànk ba beneen góor yi du ko mën a xool ñaari yëpp nag ñoo loolu lañ boole mooy dañuy gàtt tànk gàttub gis seen lépp rek ci seen borom kër rek duñ nekk di génn ba ku jóg di taseeg ñoom waaye it seen bët bi duñ ci xool kenn ku dul seen borom kër rek lañ bëgg seen borom kër it da leen di bëgg lu goo xam ne yàlla rek a xam nu muy mel ni ñuy leeree dafay àgg ci maanaam leeraay bi yow mi taxaw di xool man ngaa seetu ci reswe masalan maanaam taxaw di gis sa bopp ci aw resam wala xol ba maanaam ndax lépp dafay leer goo xam ne ba nga xam ne da ngay gis sax maanaam yuur gi dox ci biir yax ya da nga koy gisaale noonu la ñuy leere comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko solo nee na ñoom waa àjjana ku ci ne day am ñaari soxna yoo xam ne ci xuurul ayni la nee na da ngay gis yuuru yaxu tànk bi mooy pooj bi ci ginnaaw yax bi maanaam da ngay koy gis yuur ga nekk ci biir di ko noonu ndawal ga ak yooyu da nga koy gis ndax yaram wu leer naññi te xadis bi njëkkoon a tudd ne bu kenn ci ñoom bu ne woon tëll ci àdduna rek àdduna bi yépp day leer loolu day tegte la ne kon leer gu jéggi dayoo lañ yor comme niñ ko njëkkoon a waxewaat lépp lu nekk ci ñooñe ci taar mi ngi ci day nekk ci
jigéeni jullit nit dana ne waaw ndax àjjana nit dana fa nekk te du am ci soxna yi ñu ne ko déedéet yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko wax nee na àjjana ku yorul soxna du fa nekk maanaam ña fa nekk ñëpp dañ leen yor jox ñu yor soxna maa fil jannati azab hadith bu mi ngi Sahih Bukhari nga xam ne moom yow góor gi bu fekkee ne am nga soxna fii falilah alhamdu boo ngeen faatu woon te yàlla dogal ngeen ànd war a dugg àjjana yàlla boolewaat leen waaye bu dul lool yi dañ la wutal soxna foofa moom nit it mën naa boole yor ci soxna yi fii ak am ca xuurul ayni yooyee lu bari xuurul ayni it ñaata nga ca war a am kooku day dellu ci garaat bi nga am ci àdduna ci àllaaxira sa garaat su ngërëmal yàlla moo tax dañ ciy ëpplante lu bare bari da ngay gis koo xam ne lam ca am day bari lool ba ëpp am koo xam ne moo gën a tuutale am koo xam ne moo gën a tuutale kem rek sa garaat ci àjjana fu mu toll kem sa garaat ci àjjana fu mu toll soxna yi nga xam ne yaa leen yoroon ci àdduna bu fekkee ne dangaa faatu te war a dem àjjana ñoom it ñu war a dem àjjana ñooñu suñ borom tabaraka wa taala mën naa def nga yoraat leen foofa comme nam ñëwee ci xadisu asar bi nga xam ne Abu Darda ak Ummu Darda ñoo ko nettali loolu xañ ne danañ ci gën a détail buñ ñëwaatee subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk يهدي